Malak Fatel. Tagala ba tayo si boy bala na kung po nga pesa kana filo ko yalo mat def rew ni sigiri alma faaya dama ni ñooy boyal dëkk bi tof tof bu ñu kenn jigi ni yam leen da ngeen di dof dof lu xam ngeen di gem bi ñoo ko moom dogo gem bi mooy ñun nekk ñooy gem bi jaale naa leen ci nongo loolu dem di wax gem bi ñoo doxo yeneen rappeur do mooy kan Dominique Pereira yi fi ne ñoo ngi jàpp sàcc yi rek mais mba
exagéré booy bi non c'est dëgg ba mel ni taw lay wax Joko soni gerte ki nga degen boy galal baba mi Ngaaka man la sax Ngaaka barki Seydina Muhammad bu ma saagaan studio laa jëm studio laa jëm ana kii bi studio laa jëm xoolal déglu yow waaye déglu leen nag nit ñi déglu Maam Njaay ara savon pour mbalukaay bi set nga jaay ma jënd fompee ko sa duulu baay ma jënd ko fompee ko sa duulu baay sama duulu baay la ko Ngaaka yaa ngi doog a lekk coow dani mu jënd ko ci yow pompé ko duulu baayam ma jënd ko pompé ko daane Maam Njaay dégg nga daane Maam Njaay bu dee da ngay jënd saabu ma jënd ko pomp ko sa duulu baay yawo Ngaaka saaga na maam Ngaaka saaga maam sa baay sama tali mu waay bas cuum dégg ndam Kinaya binge Zepeke On est dans la cité Yow kala na xabandi laa ci rap ay professeur laa ci game man comme pocket man ci rap ma lekk mburoog taatu neen